asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki jàkkaarloo ñun duñu seetaan noo mbégte ànd ak yéen ci jataay boo xamante ne bii danañ ko seq ak ñaar ñoo xam ne ci sëti Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi lañ bokk waaye bokk ci njabootu soxna Maymuna kooku di soxna Bali Muntaxa ak soxna Maam Xari Mbàkke Murtada ñu fas yéene seq rek ni ginnaaw ñoom ñaari ñëpp kenn ku ci nekk sa wayjur ba nga fanee jamono rek ba mata dal jàng dal laa teg ci loxol soxna Maymuna donte bokkuñu ay génération nga xam ne mën nañ ne soxna Bali mooy génération bu njëkk bi soxna Maam Xari nekk ci génération bu ñaareel bi wala bu ñetteel bi waaye lu muy tegtal rek mooy soxna May ak njalbeenam ak mu mujjam ñoo bokk rek wenn melokaan moom doon yare moo tax ñu fas yéene seq ak ñoom ci jotaay bi nag soxna Bali Mbàkke moom Cheikh Mamadou Muntaxa waaye ñu gën ko miin ci soxna Bali moom Serigne Souhaïbou Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu gën ko miin ci soxna Bali Muntaxa waaye ànd itam ak soxna Maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtada moom itam ñoom ñaar ñëpp ñu yaroo ci keppaaruk soxna Maymuna moo tax ñu fas yéene seq ak ñoom jotaay boo xamante ne bii baat ak tontu lay doon waaye dañuy njëkk a jox kàddu gi ki nga xam ne moo di soxna Maam Xari Mbàkke Mourtada moom mi nga xam ne soxna May moo ko yar bu ñu bëggoon a misaalal moom soxna Maam Xari kan mooy soxna May Mbàkke bintu Cheikhul Xadim ana nan nga ñu koy mën a misaalee su ko defee bu noppee rek soxna Bali dañuy tontu moom itam soxna May ci yarin bi nga xam ne daan leen ko yar ci ak njalbeen kon ñu déglu soxna Maam Xari Murtada maymunatul mbakkiya ubbil nu manga siini barke mayna soxna su tedd soxna su màgg soxna su yàlla baaxal muy soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasuul soxna mooy jàmm jàmm nag dafa ëmb lu bari gis nga boo ko masaan ne ko jàkk xool ko lam lay njëkk a def mooy ree la soxna May nekkoon na nit ku fonk diine lislaam nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa boo ko xamee li ngay njëkk a remarqué ci moom mooy foo ko fekk mi ngi yoru téere yàlla bu tedd bi muy alxuraanul karim di ko jàng soxna mooy ki daan dund Sëriñ Tuubaa soxna mooy ki daan dundal Sëriñ Tuubaa soxna mooy ki nga xam ne danaan teg tànkam ci sunna yar ci ak njabootam gépp bari nañu dugg ci yoonu Sëriñ Tuubaa grâce à soxna May ndax jëmm la woon joo xam ne ku ko xam bëgg ko ku ko miin dootoo ko bàyyi ndax jàmm gi mu amoon ak fonk gi mu fonkoon doomu aadama teraanga ji mu mënoon a teral doomu aadama ba tax na bari na ñoo xam ne ci jataayu soxna May dañu sukk jébbaloo dugg ci yoonu murit soxna May mooy ki dëkkoo woon alxuraan soxna May mooy ki nga xam ne bala ngaa gis mbégteem dëgg muy wàcc lu kaamil yu bari tàmbalee ko Touba ba Poroxaan ba Njaareem gi ñu nekk fépp fu fi daaree kaamil nekk xam nañ soxna Maymunatu mooy kan alxuraan day xam na soxna Maymunatu mooy kan. soxna May jëmm la joo xam ne man jàpp naa ne ay jikkoom dafa war a bokk ci ñi ñuy jàngale ci école yi ndax xale yi mën a xam kan moo nekkoon soxna May ci mënoon a joxe ñamam jëmm la joo xam ne ku yërëmoon doomu aadama la ku mënoon a dimbalee lu mu masaan a yor bu nit dikkee wax ko mu yëkkati ko jox fonkoon loolu itam nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu fi bokkoon nekk. soxna Maymunatu amoon na cër yoo xam ne ci doomi Sëriñ Tuubaa yi mu nekkal man li ma ci fekke man ak la ko jiitu lépp benn cër boo ci indi mu doy sëkk cër boo xam ne nit da koy jox nit ci ko mbokkal. man fekke naa ba tey Daaru Waxaab gii bi mu ko sancee ñu ànd jóge Daaru Waxaab mu ñëw kër Sëñ Abdu Lahat ku lu waay gàtt mu nopp xam ne diggante Sëñ Abdu Lahat ak soxna May dañoo jàppoon ne sax jenn jëmu lañu. digganteem ak sëñ Fàllu lu yéeme xew ci loo xam ne tey ñun dañ koo waroon di jàng di ko tiitaroo ci bokk ndax ku ne xam na ne soxna May mooy caatu Sëriñ Tuubaa sëñ Fàllu bokk na ci doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi Sëriñ Fàllu jóge fii dem Daaru Musti seeti Sëriñ Cheikh Awa Balla jëmm ju tedd jooju ba génn dellusiwaat Tuubaa soxna si jàpp ndaw yónnee ci moom ne ko jàppoon naa ne boo duggee ci kër fekk sa doomi sëriñ danga ko nuyu ndaw la Sëriñ Fàllu daa àndaat ak moom ci seenu mbaax dikk ci soxna si siyaare ko xamal ko ne ko bis bu traite taxawee danaa la may ab yendu boo xam ne bu ma dikkee luñ ma siyaaree ma jox la ko kon nga xool ñooñu niñ soppantee woon. mujj googu mu mujj ci sëriñ bi dafa mel ni dafa am lu sëriñ bi sotti ci moom
loolu la magam yi ci saayir daan dund ci soxna May ndax man da ci am loo xam dama ko fekke naa ay jataayam ak sëñ Saliou fekke naa ba tey ay jataayam ak sëñ Blaat sëñ Mourtala noonu sëñ Soy bu noonu nit ñi yaakaar ne noonu sëñ Blaat ci li ma fekke man sëñ Blaat lañ ci gënoon a jaxasoo déedéet ñëpp la jaxasoo. soxna si ku jàppale Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad la ci xalifaam xam nga Fallou ñun suñu génération bii ba ci yow mii ñun sëñ Abdou Lahad mooy suñu référence ci yoonu murit ndax liggéey bi mu liggéey ak marqué gi mu marqué xalifaam waaye liggéey boobee loxob soxna May da ciy duggoon ci jàppale gi mu ko doon jàppale wóolute gu ko sëñ Abdou Lahad wóolu woon daan ko déglu soxna si daan ko conseiller di waxtaan ak moom di ko jàppale ci gan ñi nga xam ne daan nañ wuyu si Cheikh Abdou Lahad ngir Serigne Touba ba tax na bari na seede yu ko Cheikh Abdou Lahad seedeel boo dikkee ci digganteem ak Serigne Touba sëñ Saliou ba ci digganteem ak Cheikh Mourtada digganteem ak sëñ Abdou Khadir ñooñu ñëpp xamoon pas-pasub soxna si ak taxawaayam ak mënu ko rafetalam ak fonk gu ñu fonkoon jikkoy soxna May moo taxoon ku ci nekk xëy ma woon nga ko jikkoom ba jël sa njaboot dénk ko ngir mu yaral la ko ba ci Serigne Soy bu doone gone lool damaa jàppoon ne soxna May ci biir kër gi la dëkk ndax dama daan gis bu ma ñëwee ci sëñ bi damay fekk muy bokk ak moom sëñ Soy bu di attaaya ci loxoom di ko jox ñuy bokk di añ di bokk di reer di bokk di ndékki di naan ataay toog di waxtaan woo xam ne dama daan gis sëñ Soy bu dama naan ak jotam ci leel ndax moom ku bañoon a sànk ak dundam ndax ko noonu bañ a sànk waxtoom la dama naan ak jotam jàpp naa ne soxna May rek ko xam ndax sëñ Soy mu toog ci keppaar di waxtaan di attaayal nit mu koy def bu ko dee defit lu néew la doon te gis naa ne soxna May moom dafa amoon jotam dañ daan toog di waxtaane loo xam ne wax ji sax da ngay gis ne lii du jeex ci biir loolu tam dafa am lu leen ci yàlla boolewaat moog jëmmi sëñ Soy bu ndax sëñ Soy bu ku nekk xam na ne juróomi fan la gane àddina ci weeru koor waaye soxna May 1925 ci weeru koor ci la gane àddina ci juróomi fan ci weeru koor kon ci lu bokkut ak bokk gi sëriñ bi am na leneen lu leen suñu borom boolewaat loo xam ne ñoo ko bakaat ci loolu ñu bari xamuñu ko. donc soxna si daal Fallou symbole la woon ci yoon wi te liggéeyal na Serigne Touba rafetal na yaatal na jokk na ak bokk muy jikko yoo xam ne ñun dañ ko war a roy ci moom ku mënoon a joxe ñam la maa ngi fàttaliku dafa ñu doon wax naan dafa doon def bis bu set bu xëyee day togg ñam yu bari yóbbu ko ci daara kaamil ji nekk ci jumaa ji mais suñu ko masaan togg ba andi ko day ree daal ne waaw lii de dinaa koy def ndax Sëñ Abdou Lahad nee na ma fii ak yaa ngi togg di jox waa jumaa ji de danga fi yàgg. gis nañ ne itam alxuraan ji waxtu wu ne day jàngal boppam day jàngalu alxuraan waaye da koy jàngal boppam waxtu wu ne ma nga yor kaamil ba ma ngay jàng ma ngay yor kurusam di werd surtout guddi gi ak fajar gi bëccëg gi itam da nga daan gis nit ñi xer gi nga xam ne xer nañ ko ci soxna May dañ daan ñëw ba nga xam ne li nga xam ne soxna May dafa am xam aqi doomu aadama da nga koy yërëm sax ci diggante ak nit ñi ndax nit ñi niñ sotte ko woon ci moom xalaf ji naan def ci moom gëmewuñ ko sax ba nga xam ne da nga koy yërëm waaye boo bëggee dox diggante ak nit ñi rek daal di gis ji ko bàyyi leen sëñ Touba leen fi indi bàyyi leen man bu leen ma yërëm bàyyi leen ma ak nit ñi sëñ Touba leen fi indi nga xam ne kooku da daan dund sëñ Touba donte mooy waajuram da ko daan dund boo xam soxna May gisul lu dul sëñ Touba bëgg ko nag ci xolam bëggeel koo xam ne ku nekk ak moom benn bis wala ñaari fan rek man ngaa seere loolu ci soxna May. soxna May nekkoon na nit ku fonk diine lislaam nit ku bëgg Serigne Touba bëggam Serigne Touba eggoon na ci ne soxna si daawut fanaan ci kër ga buñ masaan dem ba suuf sedd man jamono yi nga xam ne maa koy bëkk néegu nga xam ne maa ko fekkee dund ko ak moom bu ñu demee ba suuf sedd soxna si day jug ubbi bunt bi génn dem ca jumaay Touba ja nekk fa ba ñu nodd gu njëkk di wéetal Serigne Touba di jaamu suñ borom yàlla ba fajar gi xar soxna si waaxuwaat dikk ñëw ci kër gi moom képp dem nañ ba yenn jamono man ak bëkk néegam bu ñuy wax Mamor Ndiaye mooy sama seede ñu ciy wax nga xam ne bu ñu demee ba ay 2 heures bu génnee Mamor day rocceeku génn topp ci ginnaawam waaye du ko ñemee sax yëglu ne ko moom mi ngi topp ci ginnaawam ngir ñeewantal guñ ko ñeewantaloon waaye soxna May ñëpp dañoo jàppoon ne booba ci kër gi lay fanaan waaye soxna si daawut fanaan ci kër ga ci jumaa ji da daan fanaan di wéetal suñu borom. yaakaar naa ne soxna May li gën a doon mbégteem ci àddinaam
moo ñu ñëw ne ko kaamil de wàcc nañ nangami kaamil mu daal di ree ne ah kaamil sëñ Tuubaa la de boo ñëwee na ko yekk nañ de ne ndogali pare na wala añ bi noppi na wala reer bi noppi na lam lay njëkk a wax mooy tibbalal ma lii dem ka sëñ Saaliw ka sëñ Mutulaa boo ko tibbee ma noppi sëti sëñ Tuubaa yépp mu ne la kenn ku ne mal tibbal yotal sëñ diw tibbal joxal ma sëñ diw loolu moo doon mbégteel soxna May da daan dund sëñ Tuubaa waaye da ko daan dundal day dund alxuraan waaye da ko daan dundal ndax waxtu wu ne soxna May bëgg-bëggam mbégteem dëgg-dëgg mooy togg di yàq di joxe ci loolu sant nañ ko ci lool ndax teg nañu ñu ci yoon woo xam ne loolu dara jaaxalatuñ ci soxna May guddi gi da daan fanaane naafila ci fanaane naafila boobu man fekk naa ko ba tàyyi da daan julli ba nga di ko yërëm sax ci taxaw beeg sikki bi te loolu nag maam Asta Walo moom la daan def moom la waajale woon soxna Jaara kon soxna May ñooñu la jël. nañ toog ba mu yàgg mu jug ànd ak aal génn dem fu mel ni bayti mbaa mu dem ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi ba mu yàgg mu dellusi daan ne barab bañ demoon de ku tedd gi moo ñu fa woowoon Sëriñ Tuubaa. ah Fallou Galas jëmm jooju ñu bari xamuñu ko. waaw sama xol dafa sori ndax jëmm jooju li ñu gis li ñu teg suñu bët mu doon ko dund ak ñun doon ko dund ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi bu ma ko tàmbalee nettali rek damay daanu jël ci bëgg gu mu bëggoon Cheikhul Khadim Sëriñ Tuubaa ñun ñii de bu ñu masaan a waat ci Sëriñ Tuubaa daf ñuy xàjje nañu kooku ëpp na seen gémmiñ barkeem ëpp na seen gémmiñ ndax cofeel gu mu amoon ci Cheikhul Khadim. alxuraan ji waxtu wu ne day jàngal boppam day jàngalu alxuraan waaye da koy jàngal boppam waxtu wu ne ma nga yor kaamil ba ma ngay jàng ma ngay yor kurusam di werd surtout guddi gi ak fajar gi bëccëg gi itam da nga daan gis nit ñi xer gi nga xam ne xer nañ ko ci soxna May dañ daan ñëw ba nga xam ne li nga xam ne soxna May dafa am xam aqi doomu aadama da nga koy yërëm sax ci digganteem ak nit ñi ndax nit ñi niñ sotte ko woon ci moom xalaf di daan def ci moom gëmewuñ ko sax ba nga xam ne da nga koy yërëm waaye boo bëggee dox digganteem ak nit ñi rek daal di gis ji ko bàyyi leen sëñ Tuubaa leen fi indi bàyyi leen man bu leen ma yërëm bàyyi leen ma ak nit ñi sëñ Tuubaa leen fi indi nga xam ne kooku da daan dund sëñ Tuubaa donte mooy waajuram da ko daan dund boo xam soxna May gisul lu dul sëñ Tuubaa bëgg ko nag ci xolam bëggeel koo xam ne ku nekk ak moom benn bis wala ñaari fan rek man ngaa seere loolu ci soxna May dafa daan jàpp nit ngir waajuram wa nga xam ne moom la bokkal te gisatoo waajur woowa soxna May jël la am ci yow bëtub ñeewantal am ci yow bëtub cofeel ba boo ñàkkee waajur sax da ngay dem bay dund sa waajur woowu fi nekkatul ci soxna May kooku mooy soxna May. mu nekkoon jëmm ju mënoon a yaatal jëmm ju mënoon a jokk bokk jëmm ñu mënoon a boole ay nit ñu bari ñu wuute fu ñu jugee waaye ñoom ñëpp dañ daan bokk nekk ci keppaaru soxna May te ku ne da ngay jàpp ne soxna si yow la gën a bëgg mu nekk jëmm joo xam ne man damaa wax ne que soxna May dafa marqué génération. soxna May nekkoon na koo xam ne dalay yar ca du la wax boo ko ne jàkk boo xamee soxna May da nga xam lim la bëgg a wax mooy lan ba ñun de def na ci ñun loo xam ne yàlla rek moo ñu ko mën a fayal ak suñu waajur yi ñu yëkkati woon jox ñu ko. ni mu doon yaree moo doy waar soxna May bu la daan yar day jëf ju baax jëf ju rafet jëf joo xam ne ku ko gis xeemeem ko yow mi muy yar nga di ko gis di ko bëgg a roy mu di la woo di la xamal sa bopp soxna May du gëddee daawul dóore daawu la xool sax bët boo xam ne di nga xaw a ragal wala nga tiit lu heure bu la séenee ngay ñëw rek bëñam yi ngay njëkk a seen ndeysaan ca reeju tedd ja reeju sell ja kanam gu am leer boo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne jàkkaarloo nga ko jóge ci sëñ Bàmba ba tax na da nga koy bëgg sopp ko boo dikkee toog ci ronam muy jëf-jëf ju baax jëf-jëf ju rafet kenn mësut a gis meru soxna May te loolu lépp nag dafa àndoon ak macha allah baatin bi ko suñ borom mayoon. soxna May jàngaloo nañu alxuraan jàngaloo nañu xam-xam jàngal nañu xasaayit jàngal nañu liggéeyu jigéen man mii daan naa woor ba ngoon ma boole ndogul sëñ Saaliw ak ndogul sëñ Mutulaa ak ndogam moom te tey rëccuwuma ci dara. daan naa ko togg daan naa nekk Daaru daan naa togg nekk Tuubaa di togg
di yanu bool yi di yóbbu Daaru Waxab te loolu am na ay seede ñëpp fekk nañ ko. daanaa fa nekk ba 3 heures du matin wala ba minuit ma jóge fa fanaan si waat Touba su ma xëyee toggaat añ bi delluwaat yóbbul ko te balaa heure añ bay jot danaa yegg si Daaru Waxab indi samay bool. bi soxna May làqoo Cheikh Mourtala taxawu ko bi mu fa jógee ci guddi gi bi mu xëyee dafa yónnee bëkk néega bu ñu wax Fallou Seck ne ko demal wol ma maam xari ñu woo ma ñëw fekk ko fii laa ko fekk këram gi ci Daaru Salaam bi ma egsee mu ne ma bañ lay jox soxna si de dañu bëggoon nga roy ci moom ma ne ko ah Mbàkke loolu de bis bi nga ma ko waxee danaa ko tàmbalee jëf mu ne waa mel na soxna si de li koy waral bokk na ci ngay jëf-jëf ju baax te waxtu wi nga koy jëf yàlla rekk tax nga di ko jëf lii la ma digal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ma ne ko baax na bu soobee yàlla bis bi nga ma ko digalee de ba may dugg ci bàmmeel loolee danaa ko bàyyi xel donc tey jëf ju baax ak dimbali nit ci soxna May laa ko jëlee man dama bëgg di dimbali néew ju doole yi loolu mooy sama bëgg-bëgg te ci soxna si laa ko jëlee bari na lu nit bëgg ci man boo ñëwee boo ko bëggee ci man danga may tuddal soxna May rek wala nga tuddal ma Cheikh Mourtada ma jëf ko di jëfit ci doomu aadama ngir jëmmi suñu borom ji ak bëgg mbokk ci soxna si laa ko jëlee di joxe ñamit ci soxna si laa ko jëlee kon daal man mënu maa fay soxna May damay ñaan yàlla rek yàlla yokk ay leeram te barkeel njabootam gi mu fi bàyyi. soxna May dama ne la boo masaana toog ak moom benn minute boo toog moom rek am njàngale ci sa àddina boo gisee lu baree bari macha allah ñu mën a jaar ci sunu kanam di jàll wala ñu mën koo gérer ba mu tege ci yoon wala ñu mën a jaxasoo ko nit bu amee soxna May lañ koy sante ndax moo ñu teg ci yoon woowu moo ñu teg ci yoon woo xam ne nit bu ñëwee jox ko cëram moo ñu teg ci yoon woo xam ne dana ni nit ñi Serigne Touba leen di indi nañ ko fi fekk moo ñu wan itam ne nit ku mën a doon ak foo mën a jóge ak foo mën a bokk bu ñëwee jox ko cëram ba mu xam ne jox ko ndax nit dafa woyof daal dafa gaaw a yëg boppam kon ku mën a ñëw di la seet ngir jëmmi Serigne Touba jox ko cëram ngir Serigne Touba ndax Serigne Touba leen fi indi ñun bu dul woon Serigne Touba kenn duñu seet. May géeju xam-xam la woon koo xam ne boo masaana toog ak moom benn minute boo toog ak soxna May rek mën nga cee jàng lu bari mën nga cee jàng fonk sa kilifa ndax man damaa nekkoon ak moom Daaru Marnaan ci jamonoy sëñ Cheikh Awa Balla bokk naa ci ña ko daan toggal couscous sëñ Cheikh Awa Balla ci booba tuut tànk la gis naa itam ne wéye ndigal mooy li am solo ci loolu da ko daan wax da daan wax ne Bali kuy wéye ndigal doo juum ndax boo naree juum ndigal laay dox sa diggante ak njuumte la te loolu ku ne xam na ne mooy lii dëgg daan na waxit ne sama laylatul xadar ji ci ñetti ginaar laa ko commencé woon tàmbale woon ñetti ginaar yooyu ma ko tàmbale woon nag tey dem na ba mu doon ay junniy ginaar nekk ay junniy nag nekk ay junniy gileem ca loolu ndigal la ca ko ca magam ju baax ji joxoon moo waral loolu kon ba tey wéy ci sa ndigalul kilifa boo ko seetee jàng nañ ko ci soxna May. soxna si ñaari bis la amoon ci àdduna muy màggalu Touba ak laylatul xadr su masaana màggal ba noppi daf naan ma fas yéene waajal laylatul xadr xam nga fàllu loolu fi mu ne baatin la ndax boo xoolee weeru koor ak màggalu Touba daanaka ci digg at mi la suñu laylatul xadre ba noppi mu ne ma fas yéene waajal màggalu Touba yitteem yëpp mu def ko ci di waajal màggal gi. mu fonk lool bisu laylatul xadr bi jox ko cër lool jox na ko cër ndax bëgg gum bëgg bisu laylatul xadr bi sama bis bi rek la daan wax du wax sax bisu laylatul xadr bi man mii sëñ Fallou am na lu ma daan def ci bisu laylatul xadr fii moom moo ma ne lu tax may woote sama laylatul xadr ji nga di ci def loolu ci bis boobu tuxalaat ko ba beneen bis keroog laa araamal loolu du ma ko defati bisu laylatul xadr dama ko bàyyi beneen bis laa koy def ci biir koor te bu ma koy def sax nit ñi duñ ko yëg sama bis bi rek la daan wax sama bis bi. laylatul xadr gi nag doonoon bis boo xam ne bisam la woon waaye xam nga ñun Fall loolu du waaw ñu jaaxal ndax soxna May fonk gi mu fonkoon alxuraan ak yitte ji mu doon jox alxuraan moo taxoon suñ borom njukkalee ko laylatul xadr gi. laylatul xadr gi baatin la soxna May da daan jëf ci daaray alxuraan yi nekk ci biir Touba da daan jëf ci daaray kaamil yi nekk ci biir Touba bëgg lool alxuraanul karim ñun ñii daf ñu doon nàmpatal duñu wax nu ngeen mën a def na ngeen fexe ba wàcc alxuraan ngir bëgg gum bëggoon téere suñ borom bi
kon kooku bu ko suñ borom fayee laylatul xadr gi wax dëgg yàlla du ñu bett ñun. bis bi mu ñëwee lu mu denc def ko ci lu mu am def ko ci lu ko ci nit indil mu def ko ci ku fonkalul bis bi sax soxna May mën na laa bàyyi. kon fonk na laylatul xadr ndax ki moom laylatul xadr yàlla ko ki ko moom fonkal na ko waaye fonk na ko itam ngir ndigal la ko ci magam ji joxoon. ci biir loolu ñu ci sant bu baax ndax yaakaar naa ne yar na ak njabootam ci loolu nampatal leen ci loolu ba tey guddi gaa ngay mel nam daan mel ci kër ga ndax ku ñëw ci kër gi mu ko daan kër gu njëkk gi fekk fa soxna Baale da nga xam ne soxna Baale mii soxna May nampatal na ko ci loolu yar ko ci loolu teg ko ci yoon wa bëggoon bu fi jógee laylatul xadar ji deme noonu ku dem ca këru laylatul xadar ja fekk fa sëñ Mahfous gis sëñ Mahfous na muy dundale bisu laylatul xadar ga foofu ci laylatul xadar xam ne soxna May organisé na ak njabootam ku gis Cheikh Abdou gis ni mu ci taxawee nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin soxna May gisatuñ ko ci saayir waaye yar na ak njabootam ci loolu nampatal na leen ci ba tey nam bëggoon laylatul xadar dina doxe noonu lay doxe ba fi mu nekk nii. mu fonkoon nag laylatul xadar gi lim ci gënoon a fonk nag mooy berndeel nit ñi ndax lépp rek mi ngi dellusiwaat ci fonk gi mu fonkoon doomu aadama berndeel nit ñi wàcc ci kaamil yu takku def ci ay salaatu ala nabi jàng ci ay xasida loolu jaamu ci yàlla ci guddi gu tedd googu loolu la soxna si fonkoon waaye nag biñ ko noppee gis soxna Baali wax dëgg yàlla ñun ñi xamoon soxna si dund ak moom tey ñuy dund ak soxna Baali di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér ñun suñu xel dafa dal suñu yaakaar ñu amaat yaakaar xam ne mbirum Serigne Touba li muy wax rek amul tànki ginnaaw tànki kanam laam ndax soxna si moom itam taxawaayam ci laylatul xadr gi ñun ñëpp gis nañ ko fu ko soxna si bàyyi woon rek fa la tàmbalee ci yaatal ci rafetal ci mën a jokk bokk jikko yu tedd yooyu ñu doon gis ki soxna si yëpp tey jii ñu ngi koy gis ki soxna Baali ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg koo taxawu yàgg ñoo jiite ci bis boobu. dañuy ñaan rek mu sax ci yàgg ci yàlla taasuñu ci barkeem ci yàlla fayal nu ko nag ci yar bi mu ñu yar ak yoon bi mu ñu teg nga xam ne ba fi mu nekk nii ci loolu la nekk jërëjëf. mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yaakaar naa ne jigéen ñi gis nañ loo xam ne doy naa roy waaye yëgee nañ ne it ne ndagate nit boo ko gisee boo ko xamul da ngay laaj kan moo ko yar soo xasee xam ki ko yar moom duutu la jaaxal. loolu nag moom la nit ñu baax ñi daan jublu ci bu ñuy fob seen doom di ko joxe ci daara moo tax Serigne Touba daana faral di wax ne du ñu laaj ku ko jàngal ku ko yar rek la ñuy laaj yaakaar naa ne tomb yi ñëw na ci diggante soxna Maymuna ak en tant que di ab jullit mu wax ne kër gu mu tabax rek jàkka jàng ci biir te bu nodd gi xasee jib boo wutiwut jàkka ja day dox sa digg daanaka day jaar ci sa kaw jàll loolu day nàmpatalu ne kon ñoom ñi mu yar ñëpp ci diine l'islam la leen yar waaye nag xertal leen ci téereb yàlla bi muy kitaabullahi Sëriñ Tuubaa waxoon ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi sama àndandoo mooy téereb yàlla bii mu xertal leen ci jàng alquran ni mu ko daan defee moom ci bopp foo ko fekk mu yor kaamilu alquran bi loolu dañuy tegtale kon ñi mu yar nampatal leen ci alquranul karim nampatal leen ci diine waaye bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg mbokk te nit ku ne rek li ngay répété ci sa tur rek moom ngay dund ci sa xol te moom ngay jëf ci say cër kon yaakaar naa ne bokk yi kaddu yi déggandoo nañ ko mu bokk ci génération bi nga xam ne njabootu Serigne Touba lañ bokk ci sëti Serigne Touba yi soxna Maymuna yar leen tey jii ñuy waajal laylatul xadar ñu ànd ak ñoom di génn ay kaddu yu témoignage yu am solo ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu doole ak wéram wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.